sëñ bi nekk Mbàkke Kajoor ñu teg ci at ginnaaw bi mu làqu sax de tegañ ci ay weer yu néew ci la sëñ Tuubaa dem gànnaar yoon woowu la sëñ Tuubaa jëkk a dem gànnaar ci àdduna ba mu demee gànnaar am na ku ñuy wax Cheikh Sidiye Baba mu mag ma nga xam ni mooy maami Cheikh Sidiye mii mu àndoon dem gànnaar Cheikh Sidiye Baba moomee ca Tandoja fa la xabroom nekk fa la sëñ Tuubaa dem am na fa juróom benn weer fa la taalifi xasida gi ñuy wax asilsilatu alxaadiriyatu asilsilatu xaadiratu maanaam sëñ bi da ko def càlla rek xaadir yoon maanaam wettu xaadir dañu mu ngi ko jële ci diw jële ko ci diw jële ko ci noonu la ko toppee te ahlu sidiya ñoom ñooy càllale gi nga xam ni Mamoun Seleek sëñ bu soobeek maanaam ay waajuru sëñ bi ak i kilifaam ñoom ñëpp xaadir gi nekkoon ci càllale Cheikh Sidiya googu la jaaroo léegi nag yoon woowu bi nga xam ne sëñ bi nag dem na ba loolu jeex am na fa juróom benn weer ci la ñibbisiwaat bi mu ñibbisiwaatee ginnaaw bi defaat wërëm yooyu ñu doon nga xam ne ci loolu wër mooy bi ma wax lasta ajulu liltimaasi maarifa nakriratun kuntu fa surtu maarifa nee na musuma wëndeelu ngir ñu xam ma dem naa ay jamono kenn xawuma waaye dem naa ay jamono ñëpp xam ma nakriratun kuntu boobu nag mooy wër bii ma la wax booba daa ñëw ci barab ba dem te kenn du ko xam mu fees dell ak baatin di wër fu dara nekk Sëñ Tuubaa dem fa fu nit ku baax nekk Sëñ Tuubaa dem fa wër yooyu mu doon wër nag ba wër ci diir bu lu yàgg nga xam ne toll na ci juróom-ñetti weer ginnaaw bi mu ñibbisee ca la ñëw nag fi nga xam ne Mbàkke Kajoor fa la woote yoonu murit waaye am na ci dem boo xam ni moom jëtuta dem gànnaar dem boobu mook maam Cerno Birahim ñoo àndoon mu demoon sëñ Ousmane Camara bu ngeen ko déggee mooy maam As Camara mi ngeen dégg Ousmane la tuddoon bi sëñ bi demee doon yees wirdu xaadir ci moom ndax sëñ Tuubaa ab xaadir la jëkk a doon bi muy yees wirdu xaadir ci moom maam As téye ko fa boobu moom maam Cerno ñoo ànd mu téye ko fa ba sëñ bi yàgg fa am na fay weer ginnaaw bi la wax maam Cerno ni ko xam naa ne dama bëgg bu ëllëgee yow nga wàññi ko su ko defee nga dellu man ma jéggi dem gànnaar su ma demee yees lu ko foofu maam As borom baatin la ku yéema woon la maam Cerno wax sëñ bi ni ko lu mën a xew day man du ma wàññi ko di la bàyyi kon ñu ñaar ñooy ànd foo mën a dem ñooy ànd ñu ñaar léegi ba loolu amee ci la ko maam As woo nag ni ko soo gisee yàgg gi nga fi yàgg joxuma la wérdu wi jubluwuma ci ngir téye la waaye jërul ngay yàkkamti bul dem fenn ndax yow sunu borom bi muy sàkk jamono ji yow la ko xaroo yow la ko waajal jamono jëpp sa loxo lay tegu keroog la ko maam As jox mbalaan mu gudd mbalaan moomu mu ngi ci mbalaani Cheikh Abdou Khadir Jilaani la bokkoon mbalaan mu gudd la woon mu jox ko ni ko am na nga ko barkeeloo mbalaan moom ba sëñ Tuubaa demee da caa dog ay yére la ca des mu jox ko maam Cheikh Anta ni ko na nga ko denc ni ko sama ginnaaw di nga am ab digg ak nasaraan bi suñ la yóbbu fan la yóbbu na nga yóbbaale mbalaan moom di ko barkeeloo ba mooy ban ko yóbboo ségu mbalaan moom la maam Cheikh Anta yóbbaale woon maam As Camara moo ko joxoon sëñ Tuubaa dog ci mbubb ak tubéy di ko sol di ko barkeeloo léegi nag bi sëñ bi wootee yoonu murit ci Mbàkke ju jóge fa dafa ñëw Mbàkke Bawol maam moo ko sanc muy maam Maharam Mbàkke moo tax ñibbisi gi dafa am lu tax léegi bi nga xamante ne ñëw na Mbàkke Bawol yàggu fa ñaaraat la fa am fa la taalif Masaalikul Jinaan moo tax ñi naan sëriñ bi muy taalif Masaalikul Jinaan fukk ak juróom-ñett la am danoo juum sëriñ Tuubaa bi muy woote yoonu murit am na fanweeri at ak benn yu mat sëkk ndax Mamoun Sele bi muy làqu sëriñ bi fanweeri at la am ca déwén fa la sëriñ Tuubaa woote yoonu murit mooy atum assasine 1301 tombeeg 1883 at moom sëñ bi di wax ni ci laa jëkk a gàmmoo at moom la jëkk a woote yoonu murit ahyaytu mawlidi nabi min asasi wanqaadali fawqal munaa fii talfasi am na mu dox fii jam si waaye at moomu da sëñ Tuubaa woote yoonu murit boobu fanweer ak benn la am te ginnaaw bi la fa jógee ñëw Mbàkke Bawol kon bi muy ñëw Mbàkke Bawol ci biir ñaari at yam fa am ci la sëñ Tuubaa taalif Masaalikul Jinaan kon ku ne xam na ne bi sëñ Tuubaa taalif Masaalikul Jinaan am na lu fanweer at kon ñiy wax ne boobu fukk ak juróom-ñaar ak fukk ak juróom-ñett la am danoo juum te loolu li ngay gën a firndeel boo demee fii ci Mbàkke Bawol juma seen jàkka jooju jàkkay mbusoobe joojee muy jàkkay Mbàkke xewat ja ay jamono yu jëkkoon boobu Musaa am na benn ëkk gu fa nekkoon ëkk googu garab la woon goo xam ni Sëriñ Tuubaa fa la doon taalif Masaalikul Jinaan nga xam ni bi mu koy taalif boo mu nga ànd sëñ Mbàkke Buso su bindee
ba yeggal da koy jox mu dem weeri sëñ Mbàkke bu sa dem weeri sëñ bi bindaat bu ñëwee mu jox ko mu weeri sëñ bi ni mu ko doon bindee noonu la ko doon jàngale ma sëñ Mbàkke Buso sëñ Tuubaa moo jàngal Masaalikul Jinaan sëñ Mbàkke Buso ba noppi digal ko mu jàngal ko ab taawam soxna Faati Ja Mbàkke mi nga xam ne mooy taawam sëñ Tuubaa sëñ Mbàkke Buso moo ko jàngal Masaalikul Jinaan sëñ Tuubaa ñaarat la fa am jóge fa dëkk bi mu jëkk sañ ci àdduna mooy Daaru Salaam dëkk boobu la sëñ Tuubaa jëkk sañ ci àdduna beneen dëkk bu mu dem dëkk bu nu sañtoon la benn maam sañc ko wala keneen sañc ko mu ànd fa ak waajuram wala waajuram fa sañc ko waaye dëkk bi sëñ Tuubaa jëkk sañ ci àdduna mooy Daaru Salaam bi mu sañcee Daaru Salaam ñetti at la fa am ci biir ñetti at yi ci loolu wër-wëram yooyu ci biir àll yi ba gis leer ak Tuubaa ginnaaw bi la sañc lu Tuubaa lu gàtt lu gudd la waaye dañ koy tënk ci bi mu sañcaloo Tuubaa nag ñu sañcal ko Tuubaa ca la ñëw Daaru Salaam bi mu ñëwee Daaru Salaam daa di woo maam Cheikh Anta boobu fukkat ak juróom-ñeent la am kooku mooy ki jëkk a seex ci yoonu murit kooku sëñ Tuubaa jëkk a seexal sëñ Tuubaa woo ko mu ñëw mu ni ko damaa bëgg nga dajaleel ma bi ma ñëwee Mbàkke Bawol ba bi ma ñëwee Daaru Salaam ñi fi jot a jébbulu kon bàyyi na ña jébbulu woon ca Mbàkke Kajoor boole wuleen ci kooku mooy ñoo mooy mag ña diggante sëñ Adama Gueye Seera Faal ak sëñ Masamba Diouf Sam sëñ Ibrahima Sarr Njaañ sëñ Daro Sa Njaay sëñ Mënumbe sëñ Modou Gueye Jëmmooy sëñ mag ñooñu boole leen ci ak sëñ Daam ak ñoom ñëpp sëñ bi bind na ko awwalu man aamana bi wa bàyyi an huwa Adama Gueye fa Masamba fa Ibrahima Sarr Njaañ wa Masamba Diouf Sam noonu la ko toppee waaye nag bi nga xamante ne sëñ bi Tuubaa wax na lu maam si Anta dajale mbooloo ma sëñ mu ñëw sëñ bi ni kan lim ba ñaata la mun nga wàññu ma ko mun nga demal nga wàññu ko bi mu ko wàññee mu nekk juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent fukki nit ak juróom-ñeent kon nga xam ni kon doxu yoonu murid gaawul ndax Mbàkke boolu am na fa ñaaraat Daaru Salaam am na fa ñetti at muy juróomi at juróomi at yooyu ñi fi jébbulu juróom-ñeent fukk ak juróom-ñeent matuñu téeméer sëñ bi ni ko bis ni ki tey mbooloo moomu ak dëkk bi rafaatal naa la bis boobu ci la sëñ Tuubaa tànn ñeenti jëwriñ benn jëwriñ ji mooy sëñ Daam Rahmaan Lo beneen jëwriñ ji mooy sëñ Masamba Diouf Sam beneen jëwriñ ji mooy sëñ Ibrahima Sarr Njaañ beneen jëwriñ ji mooy Seera Faal ñeenti jëwriñ yi ku ne mu boole ak ñetti ndongo soo boolee seenu lim fukki nit ak juróom ñeent lay doon ñii la sëñ Tuubaa àndal dem Tuubaa ak soxna Aminatu Lo soxna Awa Buso soxna Faat Isa Jóob waajur maam Cerno Ibrahima ñii la sëñ Tuubaa àndal dem Tuubaa fii jumaay ji nekk kër sëñ Tuubaa la woon loolu ku ne xam na ko te loolu li koy gën a firndeel mooy bi fi sëñ bi nekkee soxna Faati Ja Mbàkke mii ab taawam nga xam ne mu ngi judd 1878 moom rek moo ci xam Maam Mor Anta Sali ndax moom ak maam sëñ Masamba léegi moom bi sëñ bi nekk foofu moo daana fóotal sëñ bi yenn saa yi bu fóotee bay tuur póotin bi sëñ bi da koy tooñ ni ko bul tooyal sama jumaay ji boobu kër gi la woon sëñ bi ne ko bul tooyal sama jumaay ji mun ko sa jumaay mun ko sama jumaay ji bu ko tooyal kon te loolu boo demee ca mawaahibu sëñ baa ngi ko fi junj inni bi mat xii aayantu ribxi xat an wa nujxi ma al binaay ne tagg bi may tagg rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ci laa amee sama tono tagg yi may tagg rasulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ci laa mu wóora ni jumaa ji dana am te boobu demagul ci géej ndax mawaahibu mooy jiitu géej gi ginnaaw bi la koy yee salaat waaye bii mooy jiitu géej gi léegi muy benn kon wóoru leen foofu ko sëñ Tuubaa loon ñaareel bi mooy bi sëñ Tuubaa nekkee njaareem tam woon Cheikh Amadou Moustapha Mbacke Cheikh Amadou Fadal Mbacke di leen jox ndigalu jumaay ji da leen ni sama dëkk boobee di Tuubaa na ngeen ma fa tabaxal barabu jullikaay su ngeen koy tabax nag bu leen ko tabax ngir sama jëmm sëñ Tuubaa wax de na ngeen ko tabax bu leen ko tabax ngir sama jëmm bu leen ko tabax ngir àdduna na ngeen ko tabax ngir jëmmi yàlla ak ab yonanteem daal leen ni sama Tuubaa bu ngeen ko xamul noonu leen ko waxee ni Tuubaa bu ngeen ko xamul mooy fa sama kër ga nekkoon kooku firnde bu leer na moo tax bi sëñ bi làqoo ñu koy miraas sëñ Fàllu moo doonoon foofu sëñ Moodu Mustafaa doon nu këru Njaaréem doon nu Daaru Xuddoos
sëñ Fallou doon naat daaru mën naan moo tax jumaay ju jëkk ji ñu ngi ko nattoon ci penku jumaay ji jàpp foofu nga xam ni daaree kaamil noonu jëm ni foofu jëm jub armée yi foofu lañ jëkkoon def ndax bu faat jumaay ji samp nañ ko teg nañu xeer wi tàmbali ko fondement te booba sëñ Tuubaa ngi jaaree ginnaaw bi la amaat ay mbir yu ko téye neexut a wax booba sëñ baa ngi fi am lu ko téye ba jumaay ji taxaw ginnaaw bi nag bi sëñ bi làqoo ban miraas comme jumaay ji ci penk bi la nekkoon te sëñ bi gis nga fi nga ko denc moo tax sëñ mun Moussa waxtaanaat si Cheikh Amadou Fadal ak ñi mu waxtaanal ñu daal di jël kër sëñ Fallou gi muy foofu def fi jumaay ji waaye jumaay ji ñu ngi ko jëkk a natt ci penk bi te loolu ñi xam histoire xam nañ loolu bul fàtte ni fii daaray kaamel nekkoon bokkoon na ci kees sëñ Tuubaa yi kees googu sëñ Ndumbe Mbàkke la ko joxoon sëñ Ibrahima Mbàkke muy sëñ Mbàkke Kajoor foofu la jébbuloo léegi sëriñ bi dem Touba nekk Touba juróom-ñaari at yam fa am juróom-ñaari at sëñ Touba am Touba ba mu fa génne delluwaatu fa ba nii nu ko fa denc sëriñ bi mu nekkee Touba maanaam at mi nga xam ni weeru koor yu mu fa mujjee woor fala dugg li'tikaaf bi mu duggee li'tikaaf ci biir li'tikaaf bi ci la ko Yonent bi sallallahu alayhi wasallam feeñ ànd ak waa ahlu badri ni ko ñetti weer moo tee nga nekk xutbu xawsu ndax xutbu xawsu ba la nga koy doon faaw nga am ñeent fukki at te sa ñeent fukki at manqué na ñetti weer waaye ci diggante bi farlu gi nga farlu ba gis ma kon tey dama lay signeel nga nekk borom jamono sëriñ bi ni ko loolu baax na waaye am na lu ma ko gënal yonent bi ni ko loo ko gënal mun ko bokk sa mbooloo mi nga àndal muy ahlu badri yonent bi ni ko loolu faat na ndax badar jàll na te it képp ku ma mës a jox garaat bi lii nga ma wax na ma ko waaye li ko yàllay teg ci ay natt du ko àttan ba day dellu ginnaaw day bàyyi te yow mel nga ci man noo xam ni bëgguma ngay dugg ci mbir di dellu ginnaaw sëñ bi ni ko moom ma sama ba kenn xawma lu muy dund waaye yàlla mi ma sàkk ba ma bàyyi may dund lépp lu ma teg àttan na jom ji àttan na ko ca lay jaayanteeg moom ca la bindoon u bàyyi al yawma rasul al mustafa bi xidmatin wa asalullahi al wafa bis ni ki tey maa ngi jaayante rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam waaye du jaayante xeex saabay danoo jaayante dem xeex man damaa jaayante ngir xidma ngir liggéey daan ni waaye maa ngi ñaan yàlla liggéey bi mate ni ko yàlla bëggee ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bëggee waahidullah ala ahsil kitab bi xidmatin lil mustafa bi sawaab liggéey bii nag su ma koy liggéey maa ngi teg ci alxuraan lu ma alxuraan digal laay def lu ma tere laay bàyyi moo tax sànq bi may ñëw am na ko toogoon te doon wax bu zuuri kitaabullahi wa sunnatul lati bi ahtami ama naxaw bazuru am na ñu wax busuru waaye bazuru bu mujj bi du busuru bazuru la yenn saa yi gaa yi yàq dinaa la ko leeral dafa wax ni dafa misaal ni bi may dem ci tukki bi dafa mel ni damay dem tool daal ne sama saaku bii laa gàddu ci laa def jiw wii moom laa fas yéene dem jiwi su ma ko jiwee mu sax ñor ma jariñ mbooloo mu jariñ su ma mbooloo mu jariñ mooy alxuraan la doon jiwi moo tax ma ne bu suuri sama jiw ñu jàng nax wa xam na ni mubtada xabar rek la bu suuri sama jiw ñu ni ko mu ni kitaabullaahi mooy alxuraan téere yàlla bi mooy sama jiw moom laa jiwi bu suuri kitaabullaahi ñu ni ko ab tool day daanam ab ñag ba nga xam doom am ruur mu ni wa sunnatul lati sunna si yonent bi daa ñege tool bi ahtami ama naaw basuur moo tax man nga boobu bu mujj bi du basuuru la mu ni biha ahtami ama naaw basuuru maanaam ci moom laa aare képp ku di rambaaj basuuru ab rambaaj lay teg booba yëf yaa ngi dëgmal ndax bul fàtte bi mu koy bind mu ngi dem Ndar léegi sëñ bi nag alxuraan boobu jaayante ko mu jaayante yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba yàlla nanga ko yépp yonent bi ni ko fii loolu natt yi war a ñëw ci yow du ñëw ndax dafa am ñaari gàllankoor yu la gàllankoor benn bi yaa ngi ci biir Touba te yaa ñaanoon sa borom ni yàlla na aar Touba ba natt du la fekk te yaa ngi ci biir Touba waccal xariman amina wa kun bi hizzi kasiran damina ci mat la foofu seeni kon yaa ngi Touba natt bi du la fekk beneen bi sa ndiyaay Ahmadou Bousso sëñ Ahmadou Bousso mooy waaju sëñ Mbàkke Bousso moo ko soxna Jaara ñoo bokk ndey ak baay àgg na ci yàlla àggin woo xam ne waxtu wu natt bi ñëw dina ko xam te dina xam doyaay diisaayu natt bi
te dana xam ne ci yow la jëm te subaa da lay ñeewante kon day ñaan yàlla te bu ñaanee yàlla da koy tegg kon ñaari gàllankoor yi nga am kon léegi nag nu sëñ bi def nag ba ñaari gàllankoor yi moo tax ba kii boobu maanaam koor googu ajjuma ji mujj ca koor ga ba mu siñeenteelool ba jeexal dafa woote ba mu génne dafa woote daal ni na ngeen waaj ndax dëkk bi du dëkk bu may toog ban ci waree fan yu néew lañ ci teg Sëriñ Tuubaa yuq dem Mbàkke bari Sëriñ Tuubaa nag ci leen musa gise kuy gàttandu am natt ñun dañ naan gis da ngay nekk ci barab ñun la feeg yaa ngi fi natt bi du ñëw nga toog waaye soo génnee natt bi ñëw Sëriñ Tuubaa ci leen musa gise kuy gàttandu ji am natt moo tax ku koy fooyee da nga koo xamut ku koy këll-këllee xamoo kan mooy Sëriñ Tuubaa kenn du ko wute daraja kenn du ko wute alal kenn du ko toppa ngistal kenn du ko wane woo Sëriñ Tuubaa da nga koy gëm te jàpp ko te wóolu ko waaw ndax defal na loo xam ne ku xam dëgg doo ko fee mukk léegi nag sëriñ bi génn dem kori digg wa ci la Ahmadu Buso nelaw mu jógee Mbàkke Baari ñëw na Mbàkke bool jaal ko delluwaat tabaski tamxarit safara ba teeru fukki fan ak juróom-ñett tubaab yi jàpp natt ba ñëw kooku mooy maanaa taaba safarul xuruj taaba safarul xuruj kooku mooy génn waaye seen bis bii mooy taaba safarul xaraaj alxuruj ak xaraaj bokkul alxuruj mooy génn alxaraaj mooy may moo tax ñu koy firee lempoor waaye in tasalum xarjan fa xaraaju rabbika xayrun wa huwa xayru raziqin mu ni soo leen dee laaj lemp xamul ne sa lemp ak sa borom moo gën lemp ak sa borom mooy may ak sa borom mooy xaraaj boobu mooy bis bi nag sëñ bi dem ci tukki bi ndax siñent nag ba noppi moo tax tubaab yi ñoom ay al toppe lan woon rek Sëñ Tuubaa ndax siñent nag ba noppi juróom-ñettat la siñente woon nag yu mat sëkk bi mu demee ci tukki bi lan moo tax mu ñibbisi tamatul juróom-ñettaat loolu jar naa xam mooy sëriñ bi daan def saa yu xëyee fukki waxtu yeeg ñaar dafa am lu ñu koy saf ci liggéey nga xam li ñu koy liggéey fukki waxtu ak ñaar la war a doon bu xëyee 7 heures balaa 7 heures ji ngoon liggéey bi dana yegg mu dese ay waxtu suñ ko sasaatee mu liggéey ka te waxtu day yegg mu desaat ay waxtu yooyu moo doon desal biñ ko boolee ay fan la fan yooyu mu doon desal biñ ko boolee ay weer la moo tax liggéey bi muy yegg juróom-ñett yi manqué na juróomi weer la manqué fekk liggéey bi mën na fekk ndax ak farloom moo tax loolu léegi nag yàlla ni ko may yaa ngi nii waaye duma la ko jox ndax rëy na rëy goo xam ni faw damay yaatal sa mbuus mi man ko jee sol am na beneen tukki boo war a demaat ci ardul bayaadin te mooy Mauritanie juróomi weer yi nga defee soo ñibbee ba dem foofa weer wu ne at lay doon nga liggéeyal beneen liggéey ma yaatal mbuus mi Sëñ Tuubaa daana wax ni bu ngeen jàppee ni sama tukkib géej gi ak sama tukkib gànnaar ñoo yam juum nga tukkib gànnaar moo gën a métti fuuf tukkib géej gi Sëñ Tuubaa ko wax ndax nee na tukkib géej gi bi mu jàllee tukkib gànnaar dan ma doon wulli di yaatal mbuus mi moo gënoon a métti nee lu ma daj ci géej gi rek daj naa fukkam gànnaar moo tax ku xam mbiram dëgg di nga ko jàpp te wóolu ko Sëñ Tuubaa waaye fii nag gis nga ni mu demee picc mu jóg rek ne ci sëñ bi te ñu ëpp dañ koy wuteem koom rek xamuñu lu xew bu nu xamoon li xew dinañ fonk Sëñ Tuubaa tax xam fi mu nu jëme
te it tukki du géej bii sëñ màgget li muy mett maa ngi Sëñ Tuubaa bind ni yéen taalibe yi de diiru li ma nekk ci tukki bi amul wenn xef ma woo xam danaa ko xef ñaari xef yi tàqalu ko bala muy tàqaloowaat te sama xel demul ci yéen amul te xool li mu doon daj loo mburu ma daju ko ci taal te nee na saa yu xefee balaa xefee daanu wala muy tàqalu ko xelam dana dem ci ñun taalibe yi sëñ bi nag liggéey boobee ba liggéey ba mat mu ñibbisi te lii ki firndeel lii ma wax ni la sëriñ bi baraxlu la ñibbisi koor yi diggi tabaski tamxarit màggal gàmm sëñ Tuubaa dem gànnaar bu leen bu ndax mbaa da ngeen jàpp sëñ Tuubaa bi mu ñibbisee dafay toogaat lu yàgg déedéet amu fi sax juróom-ñetti weer yu mat tubaab yi jàppar ko yóbbu ko gànnaar moom xam na li xew léegi nag sëriñ bi la 11 bii mu ñëw woon lu mu tombeeloon bisu samedi juróom benn fan ci weeru kori ci weeru baraxlu juróom benn fan ci weeru baraxlu Sëriñ Tuubaa ñibbisi ba mu ñibbisee xam nga nekk na Dakar bi ay fan kër Seera Faal jóge fi yuq dem Baay Ibrahima Caam nee na sama woon paro Seera Faal bi ma wan nag ki Seera Faal àndaloon bi muy jógee Ndakaaru gii da ànd ak Sëñ Tuubaa di dem Ndar bi sëñ bi jógee Ndar moo ko Seera ñoo ànd ndax Baay Ibrahima Caam nee na tubaab bi dafa woo Seera boobu mu ngi Ndar mu ñëw mu ni ko tey la lan mun ko tey la àjjuma mun ko suba la lan mun ko suba la gaaw mun ko sa sëriñ bi dina ñibbisi loo tax Seera jóge Ndar ñëw Ndakaaru di xaar sëñ bi mu fi nekkee bi Sëñ Tuubaa nekkee bay dem saxaar gi mu duggoon sëriñ bi mu ngi dugg ci première ak ku ñuy wax Ibrahima Bassel Seera dugg deuxième ak ku ñuy wax sëñ Modou Lo photo Seera Faal bu ki taxaw den rek Seera Faal kooku mooy sëñ Modou Lo kooku la Seera Faal àndaloo koo xam waa Cees xam nga leen Baay Ibrahima Caam nee na boobu ñoom ñu ngi ngumba bul fàttali diggante Ndar ba Ndakaaru fépp fu am gaar sëñ Seera Faal wutoon na fa kër ndax xam na ne sëñ bi moom bu ñibbisee bu jógee fii bay dem Ndar gaar bu mu nekk day bañ mu tumuraanke nee na ñoom keroog ñi doon xaar Sëriñ Tuubaa ca gaar ba Baay Ibrahima Caam nee na ca la bokkoon boo woon photo Seera Faal Baay Ibrahima Caam mu ngi ci photo bi nee na bi nu nekk ci gaar bi taxaw ba mu yàgg saxaar gi ñëw ne saxaar gi ñëw ba si ci gaar bi nee na ñu ngi yër nii ci fenêtre bi gis Sëriñ Tuubaa sëñ Ibrahima Baasi di ko sotti ndox muy jàpp ci biir saxaar gi mais bi mu jàppee ba noppi nee na ca la ko sëñ Ibrahima Baasi ni ko Mbàkke fere yi nga gis ñooy fere Seera Faal yi nga xam ni këram gi nekk fi kët xam naa bëggoon ko ci ñaanal ne loo tax Sëñ Tuubaa wàcc ne sëñ bi day joxoñ genn gaal ne ñu yëkkati ñu xool ko attan jox ne bu joxaan geneen gaal ñu yëkkati ñu xool ko attan mu ndax Sëñ Tuubaa diggante su gàtt soo rek bagaasam yépp la wàcc ne ba genn si yaada ñu lem ko nee na Baay Ibrahima ne ñun ma yow jëlal si yaada gi ndax moom nga ci attan ndax gaal yi dafa di sol waaye nag moo gën a jafee yor ndax du laal suuf ne booba ñoom xamul su Seera fi ñu nekk ne sëñ bi wàcc première su Ibrahima Bassel wàcc ne ci la Seera Faal wàcc deuxième ànd ak sëñ Modou Lo mi ma la wax li gën a yéeme kër goo xam ni ci Zahir mosoo faa dem sëñ Tuubaa jiitu ñu ne ñu topp ci ginnaaw nee na kenn jiituwul sëñ bi ci bopp sëñ Tuubaa mag ñi fekk xam ak dundam xam na ne bu mu saa dox daawul siggi daan sëgg ñu sëñ bi sëgg di dox nee ñu topp ci ginnaaw nee ñu topp ci ginnaaw ba mu ëgsi ci kër gi ne bi mu ëgsi ci kër gi daay dugg ba mu ëgsee daal di noonu waraan tooge na mu jekkoowu daal di ñaan daal di jugaat daal di wëndeelu Sëñ Tuubaa daawul gestu daa bokkoon ci li mu siñeente woon du gestu xam nga dafa am yoo xam ni maanaam damay wax natt yu biir yi dafa am yeneen natt yoo xam ni sëñ bi da koo jaayante woon maanaam xam nga sëñ màgget dox di wiccax say loxo Sëñ Tuubaa daawu ko def xam nga loolu daa neex
dox ba mu yàgg nga gestu sëñ bi daawu ko def wokkutu daawu ko def ndax nee na wokkutu boo ko defee di nga yëg beneen bànneex te nee moom du yëg lu yàlla moo tax kii ku ñu koy tëkkaleen ñu ngi jay kooku ku ñu koy tëkkaleen rek laa ñu ngi jay kooku sëriñ bi ci boppam yooyu dafa bokkoon ci li mu siñente woon moo tax sëñ bi daan wëndeelu su musaana dox nii bu bëgg a wëlbatikuwaat day wëndeelu di wëndeelu ba jàkkaaroo fi mu jàkkaaroon door a dem te xoolal gestu boo koy def mën nga ko te fi ne yooyu yëpp lu mu siñoon suñu borom la te bu gestu woon wala mu wicc ay loxoom mbaa mu wokkatu rek suñu borom da ko ni la ma siñoon te yëpp far naa ko da nga defoon lépp yàq naa ko yooyu ay nattu la woon ci biir sëñ bi daawul lekk ba rek amul si woon sañ-sañ nelaw da kay fekk bu nu waxee ay nelawam sax lu yéeme la woon xaj na dana wax ni loolu wormaal cëri doomu aadama yi rek la waaye noonu wax ci nelaw yi sëñ Tuubaa doyoon na waa ndax boo musaa njaareem ca sañc ba néeg ya fa amoon néeg bu ci ne amoon na mbaar mu ne ci bunt bi mbaar mu ci ne amoon na ñaari ban wu dénk ban yooyu cedd yi ko daan seet si ci leen sëñ bi daan toogloo sëñ moom suuf lay toog ban yooyu nag wax na ni daana nekk ba julli gee ba noppi di doxantu ci biir kër gi su ñëwee ba ci benn ban daal di yegg suuf jël loxoom daal di sóonu noonu daal di sëgg wéer ci loxoom wéer ci bopp bi ab diir diggante bi nit ki jullee ba yeggal sëñ bi jógaat su ko defee loola wala mu koy defaat dina mat juróomi fan mag ñi ne loolu moo doon ay nelaw kon loolu duy nelaw waaye da doon noppal cëri doomu aadama yi bi ci toppaal li nga gën a firndeel lii may bëgg a wax maam Cerno Birahim mi ma waxoon léegi bu mu saani ñëw njaareem am na fu mu daan dal ba am bis sëriñ bi defar lu ab néeg maam Cerno ñëw keroog bi muy bis boobu moo bi muy ñëw sëñ Mourou Awa Balla la àndal moom moo ko nett nee na sëriñ bi ànd ak moom ba ëgsi ci néeg bi ubbi gaa yi dugg ni ko bismillah maam Cerno dugg mun ko Cerno mun ko Mbàkke mun ko bis ni ki tey sab dala nga nii ñaata ci at la nu ànd maag yow musoo bokk ak man am néeg lu mu taw yaa ngi ci biti lu mu naaj yaa ngi ci biti lu mu sedd yaa ngi ci biti bis ni ki tey sama borom nee na ma bu ma nekkati ci biir nga nekk ci biti kon sab dala nga nii mais nag maam Cerno moo fa daan fanaan bu mu saa jógee Daaru Muxti bis yooyu nag yoon yooyu ñu daan ànd nag li may wax ci nelawi sëñ bi maam sëñ Cheikh Awa Balla maam sëñ Mourou Awa Balla nee na am na bi yoon wu na àndee ba keroog nee na bi ñu dalee ci néeg bi ci guddi gi ma sëñ Mourou Awa Balla nee na ma tëdd di nelaw ne day nelaw ba mu yàgg rek mu am lu mu yëg ndekete sëriñ bi ñëw ci guddi gi di ko jéggi di jàll doon teral maam Cerno Birahim di andi ay yére ataay yére café boo ko déggee yére ci baati wolof ci loolu mooy ay kaas ak baraada mooy yére ataaya man ñu loolu naan wax léegi nag muy ataaya maam Cerno Birahim nee na man mënatumaa jóg nee na bi sëñ bi di ataay noonu ba mu yàgg nee na mu ni Cerno mun nga Mbàkke mu ni ko Moodu mi lu muy def mun nga amum day for bët nee mun ko yee ko nee maam Cerno laal ko nee na ma jóg ca la Sëñ Tuubaa di waxtaan ak maam Cerno nag ci mbirum nelaw ni ko Cerno mun nga Mbàkke mun nga noo def ak nelaw mun nga ni ma def ak nelaw day dafa mel ni jëmm ju fanaane di naafila guddi ba waxtu fajar di waaj a jot mu tëdd wéer ak wetam ndiir su gàtt ñu daal di nodd mu jóg julli suba diggante su mu wéeree ak wetam ak fi noddee samay nelaw noonu la mel sëñ bi ni ko waxtu yi ma toll de man samay nelaw waxtu yi ma toll ak yow laa la koy misaal fekk na booba sëñ bi toj na peñ suukar bi peñ suukar moo xewoon toj na ko ba def ko ci baraada bi mun ko nag sama diggante nelaw mu mel ni diggante bi ma defee peñ suukar si ci baraada bi ak bi muy seey xam nga peñ bi comme aw doñ lay doon soo koy defee rek daal seey mu ni diggante bi ma koy ak bi muy seey samay nelaw noonu la mel loolu Sëñ Tuubaa ko maam Cerno Birahim kon kooku loolu laa lay wax waaw léegi nag yooyu yëpp mu def ko ak natt yi mu daj ci géej gi yëpp ba mu jeex mu ñëw bay suñu borom nag ni ko nag léegi nag kon nag léegi nag liggéey bii mat na fii waaye def na moo tax boo demee ci mbindam li ma la wax sax li ngay gën a firnde demal ci mbindam bi xurbati asra sinina bi xidam xaalisatan lil wujudi wal xidam sama fukki at géej gi lay wax moom
Sëñ Tuubaa sama fukki ati géej gi lay wax bi xurbati asra sinina bi xidam xaalisatan lisil wujudi wal xidam sama fukki ati géej gi la wax. lu tax mu ne fukki ati géej gi kon juróom-ñetti at yi mu siñeente woon moom la wax ak ñaari ati gànnaar da ko cee laafaale ndax gànnaar ñeent at la fa am waaye ñaari ati gànnaar yooyu da ko cee laafaaye moo tax mu nekk bam si sin bay si sin xam nga bay si sin jëmu jaayante woon bay si sin ba mu jaayante woon ak mooy ama shahid naa bi karamin ci gànnaar muy bam si sin ja ak muy boo jëlee fukki at yooyu la wax bi mu jaayantee ak bi mu demee gànnaar ba am ñaari at mooy fukki at yi nee na loolu mooy ama shahid naa bi karamin ama shahid naa bi karamin bi ñuy dégg loolu mooy fukki at yooyu nee na fukki at yooyu ci laa am wahabali xayru wara shafa fii man ahabahum wa hum jamaa nee na ci la ma yont bi saa tam rafaatale a shafaatul kubra ci fukki at yi laa ko liggéey nee na yont bi may na ma ramm ma ëllëg nee na ñun ko ñooy ramm mu ni waxuma leen yéen taalibe yéen seen mbir leer na ña yàlla bëgg boo ëllëgee ña yàlla bëgg nga xam boromi daraja la maa leen ramm man Ahmadu Bamba fii man ahabahum la wax wahum jamaa nee na ñooñu nag maa leen ramm ëllëg yomal xiyaam nee na loolu maa ngi ko amee ci fukki at yi léegi nag loolu bi nga xamante ni Sëñ Tuubaa ñibbisi na nag moo tax maam bi nga ñëwee nag bi nga xamante ni jaar na nag ci kër Seera Faal googee ba nga xamante ni yàlla dogal na ba ñaanal ko ba wëlbatikuwaat nag waññi ko waat ci la duggaat saxaar gi Seera Faal duggaat ñu dem Ndar ban ñu demee Ndar sëñ bi nekk na fa fukki fan yaag juróom ca weeru baraxlu wa ca la gisante ak maam Cerno Ibrahima loolu mooy màggalu Daaru Muxti gii mooy nis Saxbaan waaw léegi sëriñ bi moom xam na ni yàgg du fi yàgg day delluwaat am na tukki bu koy xaar léegi kon ñëw gi Sëñ Tuubaa ñibbisi lu tax mu ñibbisi mooy la nga ko waroon def jeex na du fa nekkaat te moom li gën a yéeme mooy sëriñ bi liggéey bi natt bi li mu doon metti yent bi la ma ko dimbalee lii rek la lii may bëgg a wax xam nga bi mu jógee Mbàkke Baari di dem te dajeeg yent bi sallallahu alayhi wasallam yent bi sallallahu alayhi wasallam da ko tukki bi dana metti dana yàgg waaye na nga muñ li nga bëgg di nga ko am man amul dara lu ma la mën a dimbalee ndax du ma la gàddul am nattu déedéet li ma la mën a dimbalee daal mooy bi ma nekkee ci yéefari Makka ñu ma doon fexeel ngir bëgg maa faat kiiraay gi ma sama borom yiiroon bu mën nu maa faat bis ni ki tey sëpp naa la ko lu natt bu metti doo faat ni ko am chi wala tax sab dara moom na sëñ bi wax ci bayitam ya wa jaal al muxtaaru sallallahu alayhi fil ali wa man walaahu loo xijaaban maani amina darar su ma loo xaalim chi laa tax sal xarar ne yonti bi mooma ni sëpp naa la kiiraay gi ma sama borom sëppoon ba yéefare màkk mën nu maa faat sëpp naa rek kiiraay bi gis ni ki tey lu natt bu metti ak lu la mën a def doo faatu ndax doxal te wéy bu ragal dara kon yonent bi loolu la ko dimbalee te defe naa nag nanu xool lépp lu mën a faat nit na ngeen laa wax def nañu ko Sëñ Tuubaa yéen xam ngeen ni gas am pax mu xóot am luñ ci teg woo sëriñ bi tàbbi ci ñu suul ko sëñ bi foofu caaxaan àggu fa de foofu moom wilaaya kese bu kun ko bañ na nga sax booy gas ab teen ba teen bi màbb bu yow jëru sax ñu koy gas nan la bàyyi muy sa bàmmeel te ñaanal la faatu nga sëriñ bi lii may wax nii sëñ Amsatu Jaxate sëñ Tuubaa nettali na ko sëñ Amsatu nee na sëñ bi moo ko wax ne ko Amsatu mun ko Mbàkke mun ko ci tukki bi day am na ci barab boo xam ne tubaab bi dañoo gasoon am ngaar yi mooy pax mu mag defar ko noo xam ni mën ngaa jaar ci kaw ba jàpp ne suufu kese la mais ban ma woowee ma jëm ca ba ma ñëwee ba jukk damaa yeexal samay jéego xam nga lu ko waral waa tulquu bi aydiikum ilaa tahluka Sëñ Tuubaa doon sàmmante ak alxuraan lu ko alxuraan la Sëñ Tuubaa doon sàmmanteel nee naa leen alkande kenn du ko ñuux alkande da nga koy daw ba koro ngay mucc mais doo ko ñuux fii nag boo génnoon fii ñun la am na wenn nag wu nekk fii day mbëkkee mu ngi dàq gaay wëral nii dem
parce que boo jaaree nit bu la mbëkkee boo faatu da ngaa xaru jaaree li ñuy dem alkane kenn di ko ñuux moo tax sëñ bi wax sëñam sut ni kat bi nga xam ne jub naa barab bi yeexal gi ma doon yeexal samay jéego nee la tax ma gaaw caa tab bi li ma nasaraan wax ma dégg ndax nee na bi muy dox ndànk da ko ne xanaa wóoluwoo sa yàlla ji ngay woote sëñ Tuubaa nee na bi ma waxee loolu xaw ma fu ma nekk mais bi may fi tax dal ci barab bi xamu mu ngi mel ni taalibu naa yow gëmoo sëñ Tuubaa rek noonu la mel xool nañ ko xool ci ñun képp ku taxaw yow ne la gëmoo sëñ Tuubaa bis bu dawut sa bakkan kay jaay nu ko raw ne la sëñ Tuubaa mel ci suñu diggante ak Yonent bi sallallahu alayhi wasallam léegi nag sëñ bi mu tàbbee ci pax mi ñu suul ko wax na sëñ am suy jaxate ni ko xam sota mun ko mbàkke mun ko fi pax moom ma nekkoon képp ku yàlla bind nga ma tomb ci sa borom moo xam yaa ngi dund moo xam faatu nga fekk nga ma ca pax moom ka ma fa jëkk a fekk mooy Cheikh Abdou Khadir Jilaani sëñ Tuubaa wax loolu te nee na ki jëkk a ñëw ba ci ki mujjee ñëw ñoo bokkul wax nee na bi Cheikh Abdou Khadir Jilaani ñëwee da ko ne damaa ñëw ngir xeetali la sëñ bi ni ko ndax da nga ci yem sa ndigalu borom Cheikh Abdou Khadir Jilaani ni ko déet man yàlla moo may ba képp kuy liggéey yàlla ba toll ci barab bii man ni sama ndimbal yàllaa ma ko may sëñ bi ni ko ndimbalu yàlla lay nekk nee na mu dem keneen ñëwaat nee na képp ku yàlla bind rek te nga am tomb sa borom keroog fekk nga ma ci pax moom waaw lu tax faatu kon nee naa kiiraa ngi kes suñu borom yont bi saa sëppoon moo tax faatu kooku leer na sëñ Tuubaa lépp lu mën a faat ni def na ko waa léegi loola ba mu jàllee ba am na fu mu doon nettalee ni ba mu daa jékki-jékki rek am ku téye ñaari mbagam yëkkati ko tekkee ci barab mais bi mu xoolee ay loxoom loxo yi soxna Jaara la sëñ Tuubaa wax loolu lu tax léegi nag waaye foofu boo fu duggee wax ji day xóol waaye li tax soxna Jaara 1866 ba 1800 nangam 80 nangam 95 jàll mu mën a def loolu sëñ Tuubaa kon am na lu tax loolu nag jaaratullaahi jama doonoon garab ba lay jëfandikoo maanaam xam nga damay wax faral di wax ne sëriñ Tuubaa garaat Abdullahi amoon na ko amoon na garaatub xaadim rasul amoon na garaatub xadim rasul xadim bokkul amoon na garaatub jaarul badian boobu nag bokk na ci garaat yi gën a yéeme ndax daa gën a kawe garaat yu bari ndax moo gën a kawe sa xaadim rasul muy jaarul badian léegi nag sëriñ bi kon lépp lu mën a faat nit def nañ ko mu mucc léegi nag bi mu ñibbisee fii ci port bi gaañi dar ko sëñ bi demaat delluwaat fële nga xam ne mooy daaru mënaat jaar na fu ne nag ngaram yooyu nga doon dégg yépp ci ginnaaw tukki bi la fi nga xam ne mooy sànnoo seek fi nga xam ne mooy daaru salaam ngan ngaak ak ngan ak maam Cerno Birahim daaru mënaan fa la sëñ Tuubaa nekk di fa nekk ba kër ga lakk ginnaaw yi ñu defaraat ko kër foofu ci daaru salaam ndaam ginnaaw yi ñu yeesal kër ga ba histoire boobu ngeen doon dégg histoire buur yooyu fi nekkoon ak sëñ bi ba tubaab bi jàpp jox ndigal nag ngir nag mu dem nag gànnaar ba muy dem nag gànnaar joojee ñu ngi ko boole Cheikh Sidiye nag mi ma doon wax waaye bokkul Cheikh Sidiye mu mag mi ma waxoon ni fa la sëñ bi doon bindee xasaay googee sët ba mooy Cheikh Sidiye baaba mi mu jamonoon teel Cheikh Sidiye moomee nag la sëñ Tuubaa la tubaab yi boole sëñ bi ngir mu dem gànnaar waaye nee naa tukki géej gi foofu la ko sëñ Tuubaa doon yeggale maanaam yeggale fi ci tukki bi waaye nag ngir ma mën a jot may ya faaw mu dem gànnaar bay natt ñu yàlla seet natt yu gën a yéeme gën a metti mu tekk ko su boobaa nag léegi moom si jëmmi boppam li ko yàlla digoon nag mu jox ko te loola taxul sax yàlla jox ko foofu ndax loola wéy na di wéy ba sëñ Tuubaa jógee gànnaar loola di wéy ba sëñ Tuubaa ñëw Ceen Jolof loola di wéy ba sëñ Tuubaa ñëw Jolof fi nga xam ne mooy njaareem ba atam tal si moo 1339 ba suñu borom jox ko nag may yi ca la wootee nag ca la joxoon ndigalu cant kooku mu waxoon nan ko santal suñu borom ndax yàlla jox na ko loo xam ni moom bu doon sant suñu borom dina ci lottu kon nan ko santal suñu borom kon sëñ Tuubaa ngi ni su boobaa nag ñu xool ni nanu góorgóoru bu baax foofu laay jeex ndax sëñ Ablaay ñëw na maanaam ginnaaw bi nu demee ba
mu dem toolam yooyee ma wax jinjiwam moomee mu sax ñor Sëriñ Tuubaa deq ko andi ko ni ñëw leen ngeen jariñ Sëriñ Tuubaa wax loolu te defe naa bi muy jógee fi nga xam ne mooy maanaam Ceyeen Jolof te jaaroon Daaru Alimul Xabiir ndaam jóge fanaan fa jóge fa di ñëw njaareem keroog wax naag sëñ Daam Abdourahmane Lo ni ko Abdourahmane mun ko Mbàkke mun ko bi may jógee ci liggéey bi day bi may ñëw fi àndaale naa fukki may ak ñaar yoo xam ne amul kenn ku yàlla mos a bind ci àdduna nga am daraja ak koo mën a doon nga mos caa teg bët waxuma laa nga koy am fukki may ak ñaar yooyu nag ñett yi laa yóbbaale njaareem ci la aajoy taalibe yi faju ba keroog àdduna tukki juróom-ñeent yépp maa ngi ko denc fii ci ndaam Daaru Alimul Xabiir keroog la wax sëñ ndaam ni ko ndaam sama pekk la denc naa fi loom ku làmb daj ko sëñ Tuubaa wax loolu moo tax ndaam li mu jige Tuubaa am na ci murid yow mosu na faa dem ndax dafa nekk ab denc kooku leer na léegi nag xoolal may yi sëñ Tuubaa am loolu da ko wax sëñ ndaam rek waaye te taxawul nag mu dem ba at moom ma la wax yàlla na ni ko nag kaay mu ñëw mun ko nag léegi lépp loo mos a def mën a daan wan may ya te nga koy gis waaye joxuma la ko amoo sañ-sañu laal ko amoo sañ-sañu jëfandikoo ko bis ni ki tey jox naa la may mu ngi sa loxo loo ci bëgg a jëfandikoo koo ci bëgg a defal ko ci te nii ma la ko defalee su déwénee dama koy yokkaat fulaat ko ay yoon ba ko roog àddina tukki kon lu muy tekki kon may Sëñ Tuubaa du jeex léegi nag ñun taalibe yi ñoo war a xam li ne yàlla booleel mooy lan nee naa leen des na benn liggéey nag boo xam ni keroog am na benn conférence ba doon def fii ci dimanche bële ci ginnaaw mën leen am na beneen liggéey boo xam ni ñun taalibe yi war nañ koo liggéey ngir xam ne Sëriñ Tuubaa ci biti waxuma ay France ak ay Italie yooyu de ca naar ya laa wax naar ya ba léegi xamaguñu Sëriñ Tuubaa te and naa ci misaal yu leer keroog ñi dem Makka xaw ma visite nañ ko moo visituñ ko ñun bibliothèque bi nga xam ne mooy bi nekk ci wetu Kaaba gi foofu la Yonent bi sallallahu alayhi wasallam juddoo benn bibliothèque boo xam ne téere yi yépp fa nekk ñun bi ñu ko visité man àndaale na ci ay téere yu bari mais bi ñu ko visité gisuñu fa téere Sëriñ Tuubaa te gis naa téere Cheikh Ahmadou Foutiyou am na yeneen téere ñeneen ñu ma fa gis mais téere Sëriñ Tuubaa ba léegi gisuma ko fa muy beneen bi topp batch bi ma takkoon sama turu xaadim xam nga naar daal dañ kumpa ñoom bu ñu liiree batch bi xool muy xaadim xam nga xaadim ci arab mooy mbindaan maanaam ab liggéeykat léegi ñu ne maanaa xaadim lan mooy xaadim ismu xaadim maanaa ñoom da leen di jaaxal maanaam ku tudd mbindaan man leen mais bu ma leen dee leeral turu xaadim bi ak sama turandoo mooy kan ñoom naar yi leen may wax dan ma naan ku mel nii ci lislaam ak ku mel nii ci jëf ak ci daraja ñun lu tax ñu toog ba jamono ji di ko door a xam kon moo tax ma ne am na beneen liggéey bu des liggéey boobu nag dafa laajar leneen ndax Sëriñ Tuubaa ku ne xam na ne bu dee ci wàllu arab ak lim bind ci àdduna su dee si sax mas na koo laaj su dee si mii men mas naa laaj ne ndax Sëriñ Tuubaa bind na ñun ko kooku lim bind ci àdduna amul kenn ku mës a bind ci àdduna waaye gis nga téere yi fii la yem demut kon nan xam ne sëñ bi ci biti sëñ bi moom fexe na ba li mu war a def mu def ko jëf na jëf ci xasaay bii fii ne nii te man leen nag bis bu ngeen dem di yóbbu téere yooyu ca naar ya na ngeen yóbbu téere ñaan yi lu mel ni Matlabul Fawzayni lu mel ni Hisnul Abraar lu mel ni Sindiidi téere ñaan yooyu ndax naar daa fonk ñaan te buñ gisee Sëriñ Tuubaa ni muy ñaane moo la waxee xere ñu ñaanam rek foofu laay jeexale demal ci Matlabul Fawzayni soo demee ci Matlabul Fawzayni lépp lu mu mën a Sëriñ Tuubaa ñaan waaye muslu ci lépp ba mu des ngelaw ar reexu amul ci Matlabul Fawzayni baatu ko reexu lu tax Sëriñ Tuubaa musluwul ci ngelaw te ngelaw gën a dansé lépp loolu ku gëstu rek xam ko
sëriñ bi daa am taalibe jinne